Moussa Diouf Lin Bandi Moussa Diouf Lin Bandi combat derby la combat bi nag dafa yàgg gars yi dañu xaar ba xati Moussa Diouf Lin Bandi combat sok la combat derby gars yi dañu xaar ba xati Moussa Diouf Lin Bandi combat sok la songante nañ ca lu kaw Lin Bandi moo ko nga bu vaccin bi Moussa Diouf moo ko nga bu rose fii ci Ngoye Aliou Sylla 100% Bakakak TV Moussa Diouf Lin Bandi moo nge bu vaccin bi Moussa Diouf moo nge bu rose Moussa Diouf Lin Bandi fii ci Ngoye Aliou Sylla Moussa Diouf mu ngi babi Lin Bandi koy topp Lin Bandi koy topp Moussa Diouf a ngi arrière moo tax combat bi diire jël na tànk ba mu jarga dalu rasu rek Moussa Diouf Lin Bandi combat ndox tu lañ ko def dañuy dox ak moom li ba bi moo tax combat bi diire den ku nekk yaa ngi sóoraale sa morom mais distance bi mooy ëpp diggante Moussa Diouf ak Lin Bandi fii ci Ngoye Aliou Sylla boo mooy dul dinaa gis lu ma gëj a gis tirage ci lamb Moussa Diouf Lin Bandi combat bi dafa yàgg ndax distance bi day sore yoo ñu koy babi Lin Bandi ngay topp Moussa Diouf song na ko Lin Bandi def la sureej ñu jar gàddu lu waat dañuy xandal ñoom ñaar ñu ngi xandal dañuy def colum kaw kenn ku nekk teg ci kaw Moussa Diouf Lin Bandi Moussa Diouf a ngi koy may tànk loolu jégul mbër li ngay def jégul mbër bokkol xejul ci tànk diggante Moussa Diouf ak Lin Bandi combat derby la combat bu yàgg la nag gars yi dañu xaar ba xadi dañuy def distance am Njaay ini Diop distance bi mooy bëri ki tege tànk ki tegi tànk ngi mbapat mais dañu mel ni lambu dóor ki day teg tànk ki tegi tànk fii ci Ngoye Aliou Sylla 100% ak Bakakak TV ak Mbaye seen photographe combat bi diire na defar nañ jëlante nañ ci kaw dafa mel ñu ngi commencé bëre ay points jàpp na ko Lin Bandi jàpp na Moussa Diouf